Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. loolu couleur jinjeer la. saafi loxo bi saafi day doore de. saafi day doore moom yow lépp loo xam ne lépp Per Khadim Ndiaye combat bi yow laa ko jëlal. Per Khadim Ndiaye combat bi yow laa ko jëlal. waa mbër waxuñu waa mbër dama ni Per Khadim Ndiaye combat bi yow laa ko jëlal. bu ñu jël lii booy. combat bi Per Khadim Ndiaye laa ko jëlal. Per Khadim Ndiaye laa jëlal combat bi. Per Khadim Ndiaye laa jëlal combat bi. Per Khadim Ndiaye laa jëlal combat bi. mais sama waay nga. yow man doo sama doon. Per Khadim Ndiaye laa jëlal combat bi. sama papa léegi maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar. yow doo daal. ay saytaan la ngeen ay saytaan suma boy bi fay naa leen ngeen def bari kala ma sama patron nga doon jënd fa laa nekkoon jéy ñëw leen ci ngeen yëguñu ko waaw waaw dëgg la sa xarit la lépp benn sa boy baay lépp benn sa boy baay nii de sa waaw moom Modou Lo liiru mais pourquoi pas Sa Thiès xarañ Lo lan la. mooy combat dinaa ko dugg dafa xaw bàyyi leen jàmm kii wax bàyyi leen jàmm ndax loolu. booy Sa bàyyi Thiès ma xarañ Lo. mais nag ci làmb nga ñëwee ak nga ñëwoon ay làmb lañ. non non maa ngi ñoom laa boole ah. Sa Thiès am na. Sa Thiès andiwuma fii xarañ Lo. Sa Thiès Franc combat na yàlla mënu ma wax ci làmb pourquoi pas Sa Thiès toog bi nga toog ne te kaar kenn gisul ak kenn déggul. encore félicitation ci Baye Ndiaye daal ay coach yu baax nga indi. non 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 du loolu c'est que fa ngeen bàyyi xel ñu fi ak liiru day tere loolu du lamb quoi wax dëgg yàlla mais mun nga may même fan si 2 mois parce que ñu ngi toog di la xaar. maa la ko ñaan bu ñu amee li ñuy wax ci lamb après nañ gisante xam na fi ñuy toog pour waxtaan ci lamb mais vie du domaine de lamb quoi yow xam nga lépp Sa Thiès wala Sa Thiès.
mais garab bi nag garab bi ah. saa fi jox avance bu bëri. waaw. mais yow loolu tax ngay ñàngal liiru. waaw. bëri jël Sa Thiès loolu tax ngay ñàngal. ku ko jëlu da nga koo ragal. ku ko jëlu da nga koo ragal xale bu ndaw la bu tuuti. ku bëgg waxal Zarko la. xaw ma sama fuu. ku ko jëlu da nga koo ragal. mun loo may waxal yow. mais ku ko jëlu da nga koo ragal maa ko wax. xale la de xale bu tuuti. sànq la biberon bi jeex. biberon bi léegi la jeex. kan la tuuti la. soo ko xoolee xam day nàmb léegi. kan mooy nàmb léegi. xool ko. man Salif. xale su doxee xam ko waaye jeex. jeex su doxee. ba léegi lii mooy nàmb. acca mi ngi noonu ma sant lay waxtaanal jërë ngeen jëf revue de presse. Sa Thiès. doo ñëw fii doo dina xam si biir. nga wax ak moom foofu. Sa Thiès yow laa topp man. waa jeex Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.